asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku Sénégal seen serviteur Caledor Sène mooy ñëw di leen jox benn information bu doy waar boo xam ne mu ngi doog a parvenir nguuru Macky Sall dafa introduire en catimini benn modification code pénal ak code de procédure pénale pour lépp luy manifestation ñu jàppee ko terrorisme c'est-à-dire titre 2 bu article 279-1 ci la ñu assimilé maanaam méngale lépp luy droit de manifester exercice droit de manifester à du terrorisme loolu nag réew yi nga xam ne dictature yu poussé la am sax musuñu assimiler droit de manifestation à du terrorisme Corée du Nord amu fa, Chine amu fa, dëkk dictature Afrique yi amu fa. loolu la ñu président Macky Sall bëgg indil jaarale ko ci ay député titre 2 article 279-1 dafa nar a assimiler droit de manifester à du terrorisme te code de procédure pénale bi nga xam ne mooy wax ni ñuy appliquer disposition loi boobu lañ ko soppi tamit pour mu mën a jël en compte lu bees loolu ñu dëxëñ ci suñu code pénal maanaam fii daal ku ñu fi jàppale ci manifestation tu es bon pour 10-20 ans quoi mandat de dépôt automatique et cetera kon kii mu ñu jëmee ci fitna goo xam ne ñun sàkkuwuñ ko mu ñuy tooñ goo xam ne parce que xeex neexul daf ñuy xeexloo parce que jàpp na ni jekk na il nous pousse au combat fitna neexul waxee dënn sax neexul mais moom ci naxar ci fitna la ñu bëgg a installé ñu war di xeex ay droit manifester wala ñu war di xeex ñu dindi loi boobu di criminaliser manifestation au nom de quoi des libertés démocratiques yoo xam ne dañ ko signé ci charte universelle des droits de l'homme mu bëgg ko remettre en cause foofu damay interpeller nit ñi ci disposition article 35 bu charte universelle des droits de l'homme dinaa leen ko citer parce que maa ngi préparé benn live à 15h30 ci sama page Facebook pour wax ak yéen ci loolu te le Front de résistance nationale ay leader am dinañu daje 17h siège Boggi 6 pour def conférence de presse ci sujet boobu parce que l'heure est très grave l'heure est très grave démb rek on appelait à la mobilisation à la vigilance au combat et je crois que c'est pas nos 20 mots tey jii régime bi muy prouvé ni moom pare na pour yëkkati fitna teg ko ci askanu Sénégal ndërmeel effondrel suñu ay fondements républicains et démocratiques kon ba 15h30 incha allah.